àtte nañu Yeesu ci dee. noonu Pilaat joxe ndigal ñu dóor Yeesu ay yar. xarkat ya ràbb kalak dëgg teg ko ci boppu Yeesu solal ko mbubum xarekat mu xonk cuur. ñu di ko jege ci di ko pes naan ko nuyu nañu la yow buuru yawut yi. Pilaat génnaat ne leen, gis ngeen maa ngi leen koy indil ci biti ngir ngeen xam ne waa ji gisuma ci moom benn tooñ. Yeesu nag génn tegoo mbubum xarekat mu xonk mi ak kalak dëgg gi. Pilaat it ne leen, waajaa ngi. waaye bi ñu ko gisee saxaarkat yu mag ya ak alkaate yaa di yuuxu naan, daaj ko ci bant ba mu dee. Pilaat ne leen, jël leen ko yéen daaj ko ci bant ndaxte gisuma ci moom benn tooñ. yawut yi ne ko, am nañu ab yoon te ci yoon woowu war na dee ndaxte teg na boppam doomu yàlla. bi Pilaat déggee wax jooju dafa gën a tiit dugg ca taax ma daldi ne Yeesu, foo jóge? waaye Yeesu tontuwu ko. Pilaat ne ko, man ngay bañ a waxal? xanaa xamuloo ne am naa sañ-sañu bàyyi la te am naa itam sañ-sañu daaj la ci bant? Yeesu ne ko, amuloo benn sañ-sañ ci man su dul bi la yàlla jox. looloo tax ba ki ma jébbal ci say loxo am na baakaar bi gën a rëy. booba nag la Pilaat doon fexe bàyyi Yeesu. waaye yawut ya di yuuxu naan, boo bàyyee kii doo xaritu buuru Sesaar. nit ku teg boppam buur noonub Sesaar la. bi Pilaat déggee loolu mu daldi génn Yeesu sa biti dem toog ca jàllub àttekaay ba ca fa ñuy wax bérébu doj ja. ci làkku yawut yi ñu naan ko Gabata. boobu ñu ngi waajal màggalu bésu mucc ba ca weti digg bëccëg. Pilaat ne yawut ya, seen buur a ngi. waaye ñu yuuxu naan, na dee daaj ko ci bant. Pilaat ne leen, ndax seen buur bi dama ko war a daaj ci bant? sarxalkat yu mag ya ne ko, amuñu benn buur bu dul Sesaar. noonu Pilaat jébbal leen Yeesu ngir ñu daaj ko ci bant. daaj nañu Yeesu ci bant. bi leen ko Pilaat jébbalee ñu jël ko yóbbu. Yeesu ci boppam gàddu bant ba. génn ngeen dem ca fa ñuy wax bërëbu kàngu bopp ñu koy woowee Golgota ci làkku yawut. foofu la xarekat ya daajee Yeesu ca bant ba. ci noonu it ñu dajale ñaari nit ci wetam mu nekk ca digg ba. Pilaat santaane itam ñu bind teg ko ca kaw bant bu ñu ko daajoon. bind ma lii la wax, kii mooy Yeesum Nasaret buuru yawut yi. mbind mooma yawut yu bare jàng nañu ko ndaxte fa ñu daajoon Yeesu ca bant ba jege woon na dëkk ba te mbind ma ci làkki yawut ya la woon, ci làkku waa Rom ak ci Gërëg. noonu saxaarkat yu mag yu yawut ya ne Pilaat, bul bind buuru yawut, bindal rekk kii moo ne mooy buuru yawut yi. Pilaat ne leen, xas naa ko bind du dañ. xarekat ya bi ñu daajee Yeesu ca bant ba noppi dañoo jël ay yéreem séddale ko ñeenti cër ku nekk benn. jël nañu it mbubbum bu ñu ràbb ca kaw ba ci suuf te amul benn ñaw. xarekat ya di waxante naan, mbubb mi bu ñu ko xotti waaye nañu ko tegoo ay bant ngir xam ku koy moom. noonu la bind mi waroon a am bi mu naan, séddoo nañu samay yére tegoo ay bant samay mbubb. loolu nag la xarekat ya def. ca wetu bant ba ñu daajoon Yeesu yaayam a nga fa taxawoon, moom ak doomu ndeyam du jigéen Maryaama soxnas Kelopas ak Maryaama mii dëkk Magdala. bi Yeesu gisee yaayam taxaw ci wetu taalibe bi mu bëggoon mu ne ko, soxna si sa doom a ngi. ne it taalibe ba, sa yaay a ngi nii. booba la ko taalibe ba yóbbu këram yor ko. Yeesu saay na. bi loolu wéyee gannaaw Yeesu xam na ne lépp mat na léegi mu ne nag ngir amal bind mi, dama mar. amoon na foofa gutt bu fees ak bineegar. noonu ñu jël sagar toyol ko ca
takk ko ci karu garab gu ñuy wax isop teg ko ci gémmiñu Yeesu. bi Yeesu muccoo bineegar bi mu ne lépp mat na, noonu mu sëgg delloo ruwam Yàlla. keroog ba ñu dee waajal bésub noflaay ba la woon, te yawut ya bëgguñu néew ya des ca bant ya, ndaxte bésub noflaay boobu fonkoon nañu ko lool. ñu naan Pilaat mu damm lu tànk ñañu jaajoon te jële leen fa. noonu xarekat ya dem damm tànki ku jëkk ka teg ca ka ca des ca nañu daajale woon ak Yeesu. bi ñu egsee ci Yeesu damuñu ay tànkam, ndaxte gis nañu ne boobu faatu na. waaye kenn ca xarekat ya daldi jël xëcc jam ko ci wet. ca saasa deret ak ndox di tuuru. kiy nettali mbir yooyu da cee teg bëtam, te li muy wax dëgg la. moom ci boppam xam na ne li muy wax dëgg la, ngir yéen itam ngeen gëm, ndaxte loolu dafa xew ngir mbind mi am, benn yaxam du damm. leneen it mbind mi wax na ko, dinañu gis ki ñu jamoon. rob nañu Yeesu. gannaaw loolu Yusufa mi dëkk Arimat ñaan Pilaat ngir yóbbu neewu Yeesu. Yusufa taalibe Yeesu la woon ci lu kenn yëgul, ndaxte dafa ragaloon yawut ya. Pilaat may ko ko. Yusufa daldi dem yóbbu neewu Yeesu. Nikodem itam ñëw, moom mi mësoon a seeti Yeesu guddi. mu indaale lu wara tolloog fanweeri kilo cuuraay lu ñu defaree ndabi miir ak banti alowes. ñu jël neewu Yeesu laxas ko ci càngaay boole ko ak cuuraay li, ni ko yawut yi taamoo def bu ñuy waajal néew. tool a nga woon ca wetu bërëb ba ñu daajoon Yeesu, te ca tool boobu amoon na fa bàmmeel bu ñu mësula suul kenn. ca bésu waajal la woon ba yawut ya doon waajal bésub noflaay ba, te bàmmeel ba jege woon na. foofu lañu denc Yeesu.